Jàmmaarloo TV ñi nga am mbégte kontaan tey ñi ngi fii ci Kër Massar quartier su ma jum Daaru Misel ñëw jël si benn espoir boo xamante ni làmb daf koy bàyyi xel muy Gaucher numéro 2 min nañ ci yu ni mel ci moom ñu fekk ko ak ay gaayam ñu doon joxe ay ndog di ko jox waa koñ beeg fan sam yeeg xarit yeeg dëkkandoo yi ndax nee naa la mbër saa yu bëree bur bi dafay faral di bari kon jot na bu weeru koor jotee bépp mbër rek ngay joxe ndogu ngir baalu àq say fans ak ay say supporters Gaucher maa ngi lay nuyu di la ziar. waa Ndiaga ñu ngi lay siyaara di la bëggee bu baax a baax di la baalu àq tamit ci weeru koor gi xam nga di la baalu àq di baalu tamit waa koñ bi waaw di nuyu waa koñ bi bu baax a baax waa Kër Massar surtout waa Darou Missal amuñu seen fay di leen bëggee bu baax a baax di nuyu fi ñu fekk nii mooy Darou Missal dibiteri xam nga di nuyu maire yi fi nekk ak paa yëpp di nuyu chef de quartier bi xam nga di nuyu tamit imam bi waaw di bëggee sama gars yi ma nekkal xam nga ci café gi di kii weeru koor gi ba léegi nii lañ koy dundee xam nga mooy segg café xam nga ñëw jox ko jaam ñi quoi ñu ngi lay bëggee bu baax a baax. bu nekk lu am solo depuis kañ ngeen commencé ba koor gi teroo ba léegi wala yéen a ngi koy door a tàmbali. waaw ñun nag yàgg nañ ko yàgg nañoo teg café gi ñun su dul weeru koor sax tàmm nañ ay safar bu amee dañuy segg café xam nga di ko séddale waaw café gi tamit yàgg na ndax ñun su ma juumul ba ñuy gën a nekk ay booy suñu grand ñoo ko doon taxaw ku ci mel ni ay ñoom pàccaam xam nga ay ñoom ji Baye Fall ñoo ko doon taxaw xam nga jot bi mayetu leen ko waaw après ñun tamit ci lañ màgg ñoo xam nga di taxawu café gi di leen ci bëgge bu baax a baax waaw ñun nii lañ koy dundee chaque jour waaw gars yi moom li may wax rek lépp luñ dugg ñoom dañ ciy dugg xam nga nii la ñuy taxawoo weeru koor gi yëpp di wax ne ñoom tamit amuñu seen fay quoi ndax lii tamit yombul nit woor ba ngoon xam nga séddale café di ko jox loolu yombul quoi di leen ci bëgge bu baax a baax du ñu lim turi nag mais xam nga ñu ngi leen di bëgge ñoom ñëpp képp koo xam ne jàpp na ci café gi rek xam nga ñu ngi lay siyaar bu baax a baax di la bëggee bu nekk lu am solo yéen a boole seen xaalis pour def ko wala dafa nekk loo xamante ni ci màjjal bi lay jógee wala nan la def ba ngeen tax ba fexe café di am gis naa ay buur ak ay bër ak yeneen. waaw loolu lépp suñu xaalis la yenn saa dañuy teg këll bi ku ci def sa dërëm ak sa ñaar dërëm tamit dañ ko ciy boole mais yenn saa tamit bu këll gi amul xaalis ñun ñooy génne suñu xaalis xam nga jënd café yenn saa su xéwal bi bëree ñu jënd ay mburu séddale ko quoi noonu lañ ko tàmm di defee chaque jour. kooru mbër nan lay demee. waaw kooru mbër comme gars yi ni ñuy wooree rek dañuy woor waaw dañuy woor comme ni ko ñëpp di defee dañuy woor waaw su heure entraînement jotee bu ñu dogoo ba pare dañuy dem entraînement tamit. mbër bu woor ñaata séance lay entraînement. waaw man nag pour l'instant benn séance lay entraînement ndax damay woor moo tax quoi mënu ma di woor di entraînement matinal damay woor su heure ndogu jotee ma ndogu ba suur naafi la après ci laay doog a dem entraînement. boobaa boo demee d'entraînement énergie bi war dëgg-dëgg est-ce que di nga ko am est-ce que tamit yaa ngi woor parce que mbëri des fois ñu sàkkitoo koor gi fekk wóoruñu. non man damay wooree man moom amul mbër laa du ma woor non non man mbër ak ñaax mbër laa ci yemale damay woor ndax loo xamante suñu borom moo ko digal moom xam nga waaw defal li la war rek waaw làmb moom warul tere nit ki woor wala affaire yooyu noonu. warul tere nit ki woor waaw. bu làmb jeexee bàyyi xel sa diine daf ci am solo. waaw noonu la demee sax ñun loolu la ñu yaree te loolu lañ xam tamit. waaw ñun ay baafaal lañ baafaal gi nag teewul xam nga duñu woor dañuy woor waaw ñun taalibe borom daaru lañ te taalibe borom daaru da nga war di woor da nga war di julli. bu nekk lu am solo ginnaaw bu loolu wéyee ñu nekk ci weeru soomu Ramadan. waaye ñun mënul ñàkk ñu ñëw fi ba jóge fi duñ la laaj lu jëm ci wàllu làmb. ñu gis bi nga bëree bopp ba léegi jóge ci defet ñu gis nga lëlu bu mel ni defet bi dafa nekk loo xam dafa lay jëlee kaw wala Gaucher warul daanu ndax bi nga jëlee defet bopp ba léegi gisuñu la ci réseaux sociaux yi gisuñu la nga wàcc stade dogal yi donte boo ñëwee stade ci cumukaay la rek ngay làqatu lu waral loolu. waaw dara seeg xam nga rek lu ñu tàmmul la quoi moo tax xamuñu defet waaw moo tax bu ñu amee defet tamit bett nañu bett suñu supporter bett koo xam ne képp koo xam ne ku ñu jege woon rek defet boobu bett na la waaw moo tax génnuñu dem fenn génnuñu wax ñu ngi nekk si lu ñu war a nekk mooy maanaam dem entraînement ñëw lëlu nekk ci lu ñu war a nekk ba incha allah suñu borom may ñu combat bi le 29 mai incha allah. waaw fii Kër Massar fii laa nekk maa ngi samay nit su ma waree dem entraînement su ma jógee entraînement ñëw toog ak ñoom bégee su heure tëdd jotee tamit ma dem dallu ji. nga dem dallu ji. gars yi nag da ngaa mën a sax quoi di ñor di mbër bu mag jël defar rek dem lelu affaire yooyu lan moo tax wàccoo comme say morom tamit tokkante dóorante ay gauche droite samp ndënd. non du cas parce que même sa combat dafa taxaw taxawagul. waaw sama combat le 29 mai. le 29 mai nga war a bëre mais ci diggante waroon nga fi bëre waat. waaw war naa bëre waat du ci man du soit bi du ci man c'est que man mbër laa rek damay bëre quoi man su ma sañoon su ma bëree weer bi ci topp damay bëree mais maanaam adversaire yi tamit xam nga nekkuñ ci làmb di bëreeg ay adversaire bu nekk moo taxoon ñu toog xam nga di entraînement sérieux nekk ci lu ñu war a nekk xam nga adversaire tamit boo xam ne arrangé wuñ duñ bëreeg yow adversaire bu ñu arrangé dañuy bëreeg yow nekkuñu affaire de mbër bu mag affaire yooyu mais nit ki boo amee ñu topp sa ginnaaw xam nga boo amee ñoo xam ne dañuy topp sa ginnaaw di sonn ci yow boo amee défaite non da nga war a tamit xam nga toog quoi xool lan moo la may défaite bi
ak lan moo tax nga ñaax làmb ji quoi loolu kese la mais nekkul affaire de cadre mbëru mag wala affaire yooyu doomu jaamu gën moom mujjee daan waaw moom moo ma daan maag Paul bu yëmbal mare waaw le 20 waaw Abdoulaye Khan Ndiaye moo ko monté waaw waaw le 29 mai waaw si victoire la jóge suma juumul waaw le 22 bi kaas avant koor gi waaw mais loolu dara loolu moom miis nañ ko bëreeg nit ku jóge ci victoire ak jóge ci défaite loolu yëpp làmb la rek waaw en tout cas lépp lu ci war dinañ ko def mooy dinañ indi fulla dinañ indi fayda ndam suñu borom moo ko yor même ñun wóor na ko wóoru yàlla moom lépp luy indi ndam dinañ ko indi incha allah. choisir adversaire bi wala amateur yi ko bëgg. choisir moo ko promoteur moo ko choisir rek waaw promoteur moo choisir maag Paul bu yëmbal mare man tamit toog bi quoi toog bi di xaar yeneen adversaire yi daf may taareel moo tax ma jël Paul bu yëmbal mare pour bëreeg moom. mais bu jógee ci défaite dem jël Paul bu yëmbal mare nga xam ne day xeex nga jël ak yow am jaay indil jóg est-ce que tamit du risque ci yow. waaw du risque xale du jël risque xale lu mu def war na kaa def waaw làmb moom lekk sax risque la waaw maam làmb moom lépp looy dem rek dem cee gëm-gëm rek te ñun ci loolu la ñuy dem dañuy dem ci gëm-gëm xam nga gëm ni ko carrément ñun Paul bu yëmbal mare fu mu nekk dañ kaa war a jàpp te dañ kaa war a daan incha allah. mu nekk xale boo xam ne waa yëmbal mare yëpp daal di koy topp mu bëri mbooloo donte yow am nga mbooloo boo xamante gis nañ waa Kër Massar waa Daaru ak li ko wër yëpp nga nekk yaakaaru làmb mu nekk combat boo xamante ni amateur yi kon combat bu neex lay doon war nañ ko mën a xaar sa diggante ak sa adversaire. waaw loolu mooy yoon sax làmb loolu moo ciy neex làmb mooy da ngay dajeek jàmbaar da ngay dajeek bañkat da ngay dajeek koo xamante ne bu ñëwee dañuy xam ne que kii ñëwul pour daanu waaw te ñun tamit loolu la ñuy ñëwee dañuy ñëwee ñëwin boo xamante ne ku ñu gis jour boobu noonu dina xam ne kii nii indiwul kanamu ñaax fede wala indiwul kanamu yërmande boo xamante ni tey xam nga man li ma booy nee naa leen le 29 mai incha allah sama bakkan laay teg ci làmb ji yee damay daan wala ñu rey ma loolu la ma booy wax. waaw te nee nañ xale du juum ñaari yoon juumaat tayef la. waaw non noonu la demee sax juumaat tayef la te ñun waruñu nekk ci làmb xam nga am luy topp suñ ginnaaw am fuñ teg suñu bën xam nga ñuy juumaat yooyu noonu tayef lay nduru quoi. kon nga wax say supporters daal ñu waajal ndax Gaucher am na combat. waaw man maa ngi waaj te ñoom tamit ñoom ñoo ma gën a bëgg bis bi sax booy boo leen gisee sax ñoom dañuy yaaxamti bis bi jot lépp lu ci war incha allah ñoom ñu ngi ci waaw te man tamit lépp lu ci war maa ngi ci. nekk lu am solo ban erreur nga def ci sa combat bi passé ba tax nga ñàkk. maag doomu jaamu gën. excès de confiance moo ma daan rek. waaw dama amoon confiance am gëm-gëm ni doomu jaamu gën mënu maa daan moom moo ma daane loolu kese la. doomu jàmm gën. dayo bi mu am ci làmb nga ñëw di bëre moom ne excès de confiance moomu daan. Seck yàlla xam na ne daan na ma rek mais doomu jaamu gën moom ci jëmm sax xam na ne moom maa ko mën mais làmb loolu quoi xam nga mënu maa daan ba pare ma nekk fii di wax ci ginnaaw kon day mel damay saltel mais daan na ma yàlla na ko victoire bi jig mais leer na ko leeru yàlla xam na ne moom champion dëgg la daan moom. champion la daan. en tout cas bu nekk lu am solo le 29 mai kon amateur yi mën nañ xaar combat bu neex sa diggante ak sa adversaire. waaw man maa ngi waajal moom xaw ma nag mais man moom maa ngi waaj waaw am na ci lu ma jóge te ñaanuma yàlla delluwaat ci moo tax lépp loo xamante ne day maye ndam rek incha allah waaw dinaa ko def jour boobu noonu le 29 mai incha allah. fii Kër Massar fii Darou Mouhty fii laay paree combat fii laay defee lépp fii laay waajee fii laay entraîné fii laay defee lépp. damaa déggoon da ngaa jugee jëf sama nekk di nga jugee ci defet ban àndaan di am sa digganteeg say coach ak sa digganteeg seen président écurie loolu lan nga ci dégg. non waa école maa leen di nuyu baax sax waa école de jëf soog a nekk man école boobu foofu laa juddoo foofu laa yaroo foofu laa màggee foofu maanaam mënuma am école bu gën école boobu école boobu ñoom ñoo ma tàggat ñoom ñoo ma utal licence ne ma bëreel arène école boobu man fa laa nar a bëree ba bàyyi bëree école de jëf soog a nekk. waaw moom fa laa nekk ba léegi nii. non defet moo mel noonu rek xam nga nit boo daanoo man ba ma daanoo dégg naa lu nekk ay du champion ak ay dafa manqué dooleeg ay xam nga du noppaloog du tëdd heure ak lu nekk dégg naa ko mais man ndayu mbili ji xam naa li ma daan te lu ñuy wax noonu yëpp amaana loolu amul mais defet moo mel noonu quoi waaw nit booy daan duñ mës a gis say faay mais boo daanoo rek ci la faay yu bëri di feeñ loolu kese la. mais école boobu maa leen di nuyu ku ci mel ni Modou Boy maa ngi koy nuyu sama président écurie di nuyu Abou Sey di nuyu Seedo di nuyu suñu entraîneur Masser di nuyu mbëri fa nekk yëpp di leen ñaanal tamit xam nga su weeru koor gi yàlla leen saa borom defar xéewal ñoom ñëpp mbëri fa nekk yëpp. ci arène nationale. waaw maa ngi ñëw le 29 mai di ci woo Kër Massar gi yëpp di ci woo mafia bi yëpp surtout mafia indien bi maa leen di woo ci bis bi di woo mafia Sithiou Mbithio bi xam nga di woo Kër Massar gi yëpp di woo mafia Daaru Misel bi
di woo sama dawalkat sereet yëpp ay ñoom Mama Diaw di woo waa Baye ñoom Baye Cheikh waa 11 maa leen di woo ci bis bi xam nga di woo kenkey waa 12 maa ngi leen di woo ci bis bi di woo tamit ñoo xam ne dañuy jàppale quoi ndax ñun mbër tamit amul kuroo xam nga ñoo xam ne dañ lay jàppale muy làmb ak ñu mu dul làmb dañuy jàppale quoi ku ci mel ni kenn xam nga ku ci mel ni Alaaj Cissé dañ koy sant bu baax a baax sant gi mooy maanaam daf ñoo jàppee ni rakam daf ñu may xaalis daf ñoo yéene lu nekk barki alxuraanu karim saa borom bu ko defaloon xéwal rek ñun amul lenn loo xam ne dañ koy manqué ci làmb xam nga du ci mel ni ku ci mel ni Tafa Tubaab ñu ngi koy sant bu baax a baax mu ñu jàppale suñuy combat di sant ku ci mel ni Selli amuñu fayam waaw Selli amuñu fayam ndax moom tamit daf ñuy jàppale suñu combat ku ci mel ni Fatou Kiné tamit amuñu fayam waaw gis nañ ñu ñuy waajee combat bi ñoom ñu ngi ciy waaj bu baax a baax di woo tamit Khalifa Mergane dañ koy woo di ko woo tamit ci combat bi di ko wax ne ñun ay rakam lañ waaw ñun ay rakam lañ dañoo bëgg mu jàppale ñu suñuy combat Khalifa Mergane dañoo bëgg mu jàppale ñu suñuy combat di woo ku ci mel ni Adama Sarr maire Kamassar bi ñu ngi koy woo pour mu dooleel ñu ci combat bi ñu jëm waaw Adama Sarr ñu ngi koy woo waaw ñu ngi koy woo di ci woo ku ci mel ni Assome Diatta tamit ñu ngi koy woo pour mu dimbali ñu ci combat bi ñu jëm ndax Ndiaga combat la boo xam ne xam nga dafa am solo sama carrière waaw solo bi mooy maanaam du adversaire bi quoi dafa am ci lu ma jóge te ñaanuma yàlla delluwaat ci loolu noonu waaw lépp nag loo xam ne day maye ndam man lépp loo xam ne luy maye ndam incha allah dinaa ci nekk muy fulla muy fayda ndam suñu borom moo ko yor yoruma ndam man su ma yoroon ndam sax su ma demee ndam laa indi mais yoruma ndam saa borom moo yor ndam mais lépp luy maye ndam moom incha allah dinaa ci nekk dinaa entraîner dinaa andi doole dinaa andi lépp làmb te ku ma gis jour boobu dina xam ne kii nii indi na luy maye ndam waaw pare naa combat bi. waaw Paul amul lu ñu koy wax champion la waaw champion la moom jàmbaar la ñun li ñu koy wax rek mooy na waajal boppam ñun ñu ngi waaj lépp loo xamante ne daal day maye ndam incha allah ñun dañu ko def waaw maa ngi koy bëggee bu baax a baax ndax yombul ndax ñun suñu adversaire yu bëri nangu ñëwoon a bëre ñun moom bu nangoo bëre ñun tamit dañu koy sant bu baax a baax quoi waaw ñu ngi koy bëggee bu baax a baax waaw ñu ngi lay bëggee yow waaw maa ngi jégal tamit waa koñ bi. xool loolu bu ko jàppee dina xam ne lu ko benke ñenkeew ko. waaw loolu la lu koy dëbb ko moo xaar. ne ko xoolal mala bi ma waxam moom. ma xaar dina ko dóor ba dàqaji ko. ay indien lañ pire. amul yoon noonu sax xalaat ñàkk la. barki Alaaji Fallu. billaay yow. yow Ndiaga noonu la demee yow. waaw ñu ngi lay bëggee yow bu baax a baax. di la kontaane di la wax yow amuñ sa fay di la wax ni gis nañ xam nga jàpp gi nga ciy jàpp daal yow xam nga dañ lay ñaanal tamit dañ lay ñaanal saa borom defal la xéewal site bi dañ koy ñaan yàlla xam nga mu dem ba nekk ay site di jégalu waa koñ bi di leen wax ni bruit bi bëri na xam nga trouble bi mais xam nga ñu ngi jégalu waa koñ bi yëpp maire yeeg paa yeeg ñëpp ñu ngi leen di jégalu di leen wax ni xam nga ñu ngi leen di sàkku ay ñaan di ñaanal tamit kenn koo xam ne dafa nekkoon si ñun muy Samba Sakho moom la ñu waroon njëkkee waaw Samba Sakho ñu ngi koy ñaanal barki Serigne Touba nit la koo xam ne daf ñoo manqué suñu waay la woon suñu lépp la woon saa borom dafa def mu génn àdduna ñu ngi koy ñaanal baay yal na yàlla xaare àjjana yal na suufu Daaru Salaam oyof ci koom di ko wax tamit xam nga njaboot gi mu fi baay yal na saa borom def xéewal waaw taxawu leen bu baax a baax yee bëggee ma